Benoît shot yow la ñuy béggee yaay ndaanaan Bélifa. Tu nous as prouvé tout l'amour que tu as pour nous. Musuma xam ne sa tur yàgg na fi yaay ndaan Bélifa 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 xam nga ni liggéeyu ndey ami doom Bélifa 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 xam nga ni liggéeyu ndey ami doom sa yaay ñaanal na la Bélifa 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 wa ñaange ñaanal leen seen doom Bélifa wa Dagana ñaanal leen seen doom Bélifa wa Richard Toll ñaanal leen seen doom Bélifa wa Chaba. This is your boy New King aka Ngaka Blende. This is your boy New King aka Ngaka Blende. yaa ngi déglu rap Jolof Showtime ak DJ Bélifa bu Cheikh Mari Kala. Salaamaaleykum nuyu naa leen man la Brain Fight foofu maa ngi déglu actuellement rap style Jolof ak DJ Bélifa na nga ko def sa biir xel DJ yëpp mooy seen xalifa moo lay jox saa yu tàkk ni sa xalifa boo toogee ba amatoo loo gën bàyyi yëpp xolifa am out Bélifa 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 xam nga ni liggéeyu ndey my niggas, my niggas. yaa ngi déglu hip hop style Jolof ak DJ Bélifa ak DJ Bélifa. Let's structure with Alien 6. Yo, what's up, Brackers up, what up? This your boy Nidov Killer from Guns Out, LGD1 Squad for real. Shout out my man DJ Bélifa, man Yakote. This your boy KK for real. Yeah, represent the rap Jolof Showtime with my man Bélifa. Y'all gonna know, it's your boy Nidov Killer, represent D1 Squad, Guns Out record. Y'all better know this. Rap Jolof Showtime on route with my man DJ Bélifa. Brackers up, what up? xam nga ne hip hop moo gën ci xeetu do ré mi fa ñoo ngi fii rap style Jolof ak ma man DJ Bélifa. Simon in the house, Bisby Clean in the house, Jolof for life 99 in the house. Bélifa jox leen ko Bélifa jox leen li ñu bëgg. jamono yàqu yaxet lu ñuy dem muy gën a yees musique ak bala bare bas bu ne mu am bu bees waajur yi démissionné yaratuñu seeni doom sëriñ ci bëgg àdduna tàkkal ak wutum koom jamono yàqu ba sax dangay ragal jur fi doom nit day def lu ñaaw ñu gëm loola dafa jum du jikkoom yërmande tey na fii ni lambi golo ku jug daanu kenn bëggul kenn raw la fàtte ni wërsëg yi yamul. Ok les gars, voilà bien sûr ñu dellu soit ci émission Rap Jolof Showtime. Nous sommes avec MC Ron. Voilà bien sûr jaajëfal gars scotché partout de suivre l'émission bi di leen bëggee carrément kontaanee machallah. Merci à mes amis de Gadal Route foofu la dëkk foofu mooy feef moom MC Ron. Mais pour les auditeurs nañu bu ñuy woote nañu woote ci 77 354 29 55 numéro boobu mooy disponible bi ñu def ci affiche bi nag dina disponible mais ci kanam tuuti mais nañu jël 77 354 29 55 mooy disponible pour émission Rap Jolof Showtime ba ci kanam ñu doog am dem ci beneen numéro bi 77 354 29 55. jaxle di laajte wàññi ana seen baay sa doom tàggul la jàngi ci faram la dem langi zone yu bëre yàggu nañ. sa doom tàggul la jàngi si faram la dem langi ça c'est le grand MC Ron dëgg neexul. rek la ñuy charmé et kër yi tas na tasar aawa takkee liggéey ñaareel tam di liggéey aawa fàtte neen taraayu bàmmeel ak jafe am xarit bi bokk yow say mettit say mbokk ngir nga xam leen foo nga bëri weccit xaalis la ñuy jaamu ku ñàkk dul la taamu pauvre ye gënu sonn damm ñoom rek lan koy tàmm ñàkk jom weesu wut ni taxaw ne may doome raam am ñu dul so ëllëg def taatu neen di caméra
fecc yu yiwa am ñi solo def taatu niin ñi caméra MC Ron julli ngeen ba noppi dem nañu julli ba dellu si waat ay ci ok ñu ñëw ci deuxième partie bi voilà bien sûr ñi ngi nekkoon ci track bu njëkk bi muy jamono ji est-ce que mën nga ma ko defal nii rek freestyle en direct pour auditeurs yi mu gën a leer message yi gën a éclairer ci seen nopp yi quoi surtout man juste pour gars yi comprendre MC Ron ok Dieu jamono yàqu yaxel lu ñuy dem muy gën a yees musiba ak balaa bëree bés bu ne mu am bu bees waajur yi démissionné yaratuñu seen doom sëriñ ci bëgg a àdduna tàkkal ak wutum koom jamono yàqu ba sax da ngay ragal jur fi doom nit day def lu ñaaw ñu gam loola dafa jum du jikkoom yërmande tey na fii ni lambi goloo ku jug daanu kenn bëggul kenn raw la fàtte ni wërsëg ki yamul tubaab yi soppi xel yi tax ñu libre conscience jigéen di roy góor yi di solo ni ay jigéen yaay yi soppi dëgg wala ay fenni neen gel yi nit ñi soriwul dara ak taatu neen lu daan jiital la ñuy fësal xol ci seen baay da ngay jaxle di laajte waaye ñi ana seen baay sa doom tàggul la jàngi ci faram la dem langi jeunes yu bëree yàqu nañ ci tuxu bon ak mandi ñii di jur di sànni jës ko amul jëkkal pranique minute yu dëggat fit ku le mat baay rek la ñuy charmer écart yi tas na tasar aawa dëkkee liggéey ñaareel tam di liggéey aawa fàtte nañ taraay yu bàmmeel Yes, ça c'est le grand MC Rona. Ok, mais track bi ba léegi rek ñu ngi ci premier track bi ci la ñu nekkoon. moom jamono la tudd. jamono ji li yëpp ci la nekk quoi. waaw ok moom lan la génnoon dafa génnoon mixtape la génnoon maxi wala lan. waaw c'est parce que moom mais non génnoon mixtape c'est parce que lii nii dafa single la woon rek bu génn quoi dafa nekkoon single mais dafa àndoon ak ay son yu bëri quoi oui dafa nekkoon ay son yu bëri mais après ñu il a su choisir son bii nii ak commissaire commandant perfect ok ñoom ñaar laa kenn doo ok beneen affaire balaa ñuy gën a sori isulu rab bi fan nga ko jëlee isilu rab bi waaw ni ngay rabee quoi parce que yow booy rab kenn comprendre quoi MC Ron parce que da ngay rab dem teeli sa Nelson Mandela jëli Thomas Sankara Patrice Lumumba man après du ma comprendre quoi day jaxase ko sama mind man mais la moo tax loolu génn waaw c'est parce que man ko waaw man la mais dafa garaaw quoi parce que man dama ne est-ce que amoo beneen leneen lu nekk ci yow quoi lu dul rab non rab rek la rab rek la c'est parce que maa ngi wax saa si ay son ma ni musique dafa recherche rek dafa recherche waaw d'accord kon yow da ngay documenté wu ci musique waaw dama ciy documenté wu bu wér ak ay histoire tamit da ngay waaye mooy documenté wu quoi da ngay xool suivre ay actualité yi c'est très bien waaw damay suivre yooyu noonu yëpp waaw that's why dama koy suivre loolu yëpp dama koy suivre parce que c'est parce que artiste da nga woo artiste à tout le temps da nga war a di seet lépp. oui c'est parce que da nga naan artiste quoi. oui te artiste da nga li nit ñi di dund. yow fekkee artiste nga yow yaa am occasion pour nga lancer ko quoi. oui kon nag. parce que porteur de voix nga déjà yaa fi nekkal ñi nga xam ne bëgg nañu wax mais amuñu ku leen waxal. waaw kon cela veut dire que ñoom ci li ñuy dund. métti yi ci ngay wax. waaw ci lu neex li ñuy dund aussi ci ngay mën a wax. waaw lu wér c'est ça. waaw noonu la fa demee. ok mais li ma si jaaxal ba léegi tonto goomu foofu. damay gis yow da nga miin président Afrique yi waaw parce que mooy documenté bi rek wala. parce que da nga miin ay Nelson Mandela ay Sankara ay Lumumba ay Mobutu. yow daal chaque jour moom ku nekk na xaar daal ni peut-être mën na ñëw man sax maa ngi xaar un jour. incha allahu rabbi oui incha allahu rabbi c'est parce que tey ñi ma film. tey mën naa ni tey. ñoom xeexal nañu Afrique dañu téye woon drapeau Afrique. waaw xeexal nañu Afrique. xeexal nañu Afrique ak doole c'est parce que soo yow tey fépp foo toog nga wax Cheikh Touré. waaw xam nañ ko c'est parce que Cheikh Touré oui. kooku xam ko xeexal na Afrique. oui. Thomas Sankara. oui kooku ay waxam. kenn waxatu ko. oui c'est parce que ñooñu dañu doon ay ñoom Lumumba. xam nga ñooñu dañu nekk ay nit yoo xamante ni. ñuy woote dama bëgg bu ñuy woote ni ñuy déglu rajo bi nañu woote ci 77 354 29 55 parce que instant bi ci moment waxtaan la nekk ak Rona nañ ma may tuuti rek xam naa ne instant bi auditeurs yi soxla nañ la parce que ñu ngi insister ci samay téléphone mais dama bëggoon ñu woote ci 77 354 29
55 ci kanam dinaa ibbi beneen xam naa beneen ligne bi moo gën a neex quoi sama numéro moo bàyyi rek. waaw xam naa rek noonu lay demee. ok mais ba léegi yaa ngi ci ñu ngi ci waaye ñu ngi ci track yi. waaw ak documenté wu bi nga xamante ne yow. moom nga wax ni carrément da ngay gëstu. waaw gëstu bi ngay gëstu. je pense que ni permettre na la tey. nga mën a dugg fu nekk ci Afrique. waaw te yow doomu yow daara nga jàng. wallaay daara nga jàng moos. affaire bu grave ah. wallaay. ok yow da nga xam Nelson Mandela. Nelson Mandela waaw Nelson Mandela man si actualité parce que soo xoolee tey Nelson Mandela man sama kool nii boo ko ibee. da nga ciy fekk ñoom ñëpp. ñoom ñëpp nga ciy fekk. ñoom ñëpp. beneen bi commissaire. commandant. waaw préfet. lan mooy sa problème ak ñoom exact parce que loolu aussi gars yi ñoo koy laajte mais du man. waaw noonu la. léegi dama bëggoon ñu jël biirum tudd fine. am fine. waaw yéegi dama ñu jël commissaire. waaw commandant préfet ba pare ñu doog a ñëw parce que foog mu wax ma lan mooy seen problème yi ñaar. ayca avec MC Ron sur la voix du cœur de FM Richard Toll mu ànd ak équipe bi les staff. waaw ànd ak staff bu am doole sax macha allah. waaw auditeur yëpp dama bëgg gars yi déglu track bi ku ko mësul dégg nañ ko déglu ñi ko daan déglu tamit nañ ko déglu. ça c'est MC Ron sur la voix du cœur de FM Richard Toll booy waalo la dëkk waalo di doomu gàddal xóot précisément. ok les gars Bien. Commissaire commandant préfet, capitaine, OJTM, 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 commissaire commandant préfet, capitaine, commissaire commandant préfet, OJTM, commissaire commandant préfet. xewi ni day yoroo ñu tay te mënoo ñu fay naaw ñu waañ tegal ma say ma dëkkee di jay MC bu fay defoo fi dara ni mën nga ma fay yaa ma ne tëggal ma tamay ni mbay ngay fay akaamaay ni gisoo ma fis géntoo ma biig fak say gondi fitsi hu way fondi ero way kam gero nero way kam fero sandi scoop sandi foore lem say fani maa kii wàcce naay fim dawda be rabam ku jawda na fi yaya fakki dawda fi dutti sukaabe look moo ben tut ndoge on maayi killa arrêtez boy bi aruna CD firi you know why fi doon nga kawti ya know me on jiki wala ha in never dead jago perek ojitim aga haga muju tew tak war mo fuck you war fo jurio tak may say te ma big ma dake di say bugu ñu nay classic jege sil ñu wala sing commissaire commandant was commissaire commandant OJTM, commissaire commandant préfet, capitaine. OJTM, commissaire commandant préfet, capitaine. OJTM, commissaire commandant préfet, ni capitaine. OJTM, commissaire commandant préfet, ni capitaine. OJTM, commissaire commandant préfet, capitaine. OJTM, commissaire commandant préfet, capitaine. OJTM, commissaire commandant préfet. Mon niveau bi gën a rëy, ñi may xaj ñoom ñooy modifié. Or la xoluma première. Max sama classe première et marqué milieu bi ni Gana Gueye maqué safal ni kaani xëy bañ sama dama dis Gana Gueye yàggatul xaaral ma tàkkari ñëpp fay def lu ma neex ma tey képp ku ma saw man dama lay day lu ma sa daw am fit lay jaay duggal sama 18 dama lay rey wo tikki tàkki jàpp joxe fu may waxee dëgg xewi dama dof booy et sama jamu signal képp ku ci ñame acca ñëwal toog booy góor yàlla duma play boy tal bu tàgg ni nga day booy jël ma jël sa rappeur dugal si nekk suy kenn day jooy rapide technique maa ngeeg sala ana whisky ñoo ngeeg sala lu ñuy indi jàmm ak salaam arab konda mën a wara bam jël tekkilee dañu aay sa MC Zumura bilaay walaay dañu aay suñu label OJTM ñu ngi teewal Galsen bit
commissaire commandant préfet capitaine ODTM commissaire commandant préfet capitaine ODTM commissaire commandant préfet capitaine ODTM Commissaire, commandant, préfet, capitaine, OG Team, ça c'est le grand MC Ron sur la voix des cœurs de NFM. Richard Toll, dans votre émission Rap Djolof Channel, continue the buy man all the time. DJ Belifa, les gars, voilà bien sûr. Man auditeurs yi nag ñoom ñooy jugé parce que instant bii moom mais man juste li ma bëgg a xam man xëy na ñoom tamit instant bii nii ñoom ñu ngi koy laaj instant bii ñoom ñëpp ñu ngi koy laaj mooy commissaire, commandant, préfet, capitaine ba pare nga jël yëpp def ko ci biir OG Team. Est-ce que mën nañu comprendre un petit peu. waaw xam nga commissaire commandant xam nga wax ji rek. tànk na boppam waaw tànk na boppam. c'est parce que man nangu naa rab bi. am na commissaire. am na commandant. am na préfet. mais ñoom ñëpp may seen capitaine. ok kon métaphore la quoi. juste da nga bëgg a wax ni rab bi kon am na commandant. waaw mais commandant bi est-ce que pour doole game kuy commandé game bi. waaw mais yëpp yaay seen capitaine yow quoi yaay seen doole quoi. waaw maay seen doole. kon ñëpp ceew la ñuy rootee. ñoom ñëpp ci man la technique bu ñuy demee xel bu ñuy xalaatee. ak lépp CM Siron. CM Siron lay jógee. ay ok mais façon rabine bi man damay bëgg a comprendre exact parce que damay dégg am na façon rab bi am na noo koy waxee. pour ma comprendre rek man personnellement day xaw a jafe. xaw ma noo tekki war mbaam tekki tel mais après. waaw c'est parce que mais lan ngay bëgg a wax foofu exact. c'est parce que boo xoolee. parce que dafa mel am na làkk booy làkk ci biir bu bokkul ak wolof quoi wolof. ok c'est parce que foofu maa ngi naan xam nga foofu noonu dama jël dama utiliser wolof. utiliser halp pour allemand bi. bi ma doon man exactement. d'accord pulaar bi nga doon. waaw pulaar bi ma doon moom nga jël boole ko ci biir. ma boole ko ci biir. ok ak en même temps. ma boole ci ak yenn façon anglais yi nga xamante ni ñun moom. sa anglais la yow. waaw sama anglais bopp la. yow yaa ko làkk sa anglismen la. waaw xam nga mais nag xam nga. non. ok sa anglais la quoi. waaw. ok mais mayaan ma foofu tuuti fi nga làkkee sa anglais bopp. waaw après nga tekkil ma ko man mi nga xam ne nag vraiment dégguma anglais. waaw man la akamani heso mo fis gento ma big fak say gondi fitti hu way fondi ero way comme gero nero way comme fero sandi fore lem say fani maki wacce nafim dawda be rabam ko jawda nafi yaya fakki dawda fi du tim sukabe no luka moben tout no noge on mayi killa ari arrête boy bi aruna sidi firi you know wifi doronga kawti ya know me on ciki walla ha and never then dako perek OG Team aga haga mujju teew tak war mow fuck you war foow studio tak may say tegal ma beat ma dëkke di say bëgguñu nay classique jege sin ñu wala sik commissaire non mais never day moom anglais la ok mais yeneen yi aussi mën nga ko tekki yow boo ko doon tekki. waaw mën naa ko tekki c'est parce que mën naa ne mais yow say track gars yi ñu ngi koy rabantu. ji ak doole sax alhamdulilah li nga wax nii am na ñu ko mën. waaw am na ñu ko mën ñi nga xam ne sax man sax loolu noonu man. daf lay jaaxal quoi nu ñu def ba jël mooy quoi. waaw man ñii nii ñoom lu ñuy def ba ñu mën a xam lii quoi. ok am na si yenn boy waa arrêt fee waa arrêt. Jakarta maa ngi nuyu bu wér ñoom dañu naan mais ñoom dañ ma naan run ñun suñuy dawal bu ñu bëggee accélérer doore rek. il faut ñu andi son commissaire ndax ñu mën a am xaal. ndax ñu mën a tokki man est-ce que yow loolu après yow mën nga tekkiwaat lépp benn par benn. waaw mën naa tekkiwaat lépp kay benn par benn. xam naa fi la ñuy fanaan de. non du ñuy fanaan sax. mais li nga wax fii yëpp waaye boo ko bëggee tekki day métti de. non mais xam nga man à tout le temps nu may rabee. non MC Ron amul wóor na yàlla. non parce que damay toog di imaginer quoi.
façon bind bi. mais virus rap fan la duggee. waaw xoolal danga naa mbedd ci bi may gàddu pot waral ma xàlli yoon bu baax na foofu mooy li gën amoon naa rêve doon sëriñ ngi doon sama maam nekk ci lëndëm seen leeraay ibli sama jaay sama ngor allah wattaaku haanaan almuda bu jardaar mbedd mënul doon sa kumpa man la ndongo bi fanaan mbedd ba mbedd yeema le 22 6e mois 2004 ci laa judd mosuma feti anniv kon fi ma jaar xëy ci son xam nga ma si jaaxal yow benn da nga dër mais booy rab doo dër waaw man say son yi mosuma dégg foo amee problème boobu noonu non loolu aw ma ci problème parce que booy rab boo yëgee sur scène ku ñu wax ni kii peut-être dafay dër xam nga dër moom déjà moom ci fi lañ ko fekk bam sa moo la gën a dër fuuf bam sa ros xam naa loolu bu wér waaw bam sa ros sama copain moo la gën a dër fuuf maa ngi koy bu wér moom tamit xam nga moom tamit te moom tamit buy rap noonu la mel quoi waaw moom sax la daan naan man la bam sa ros waaju dër mën a peur am na benn son ma da ciy wax loolu quoi mais dër moom je pense que ni fi lañ ko fekk am na ñu bëri ñi nga xamante ni déjà pour ñu wax foog ñu am ay arrêt mooy dër bi mais loolu du ci dara loolu moom ci dund bi la bokk quoi ñun on vit avec mais technique bi mooy technique rap bi je pense que ne virus bi dugg na la yaa ngi koy expliquer léegi bi ngay rap ni am na leneen loo bëggoon nekk mais virus rap dugg la mais teewul ba lépp yow da ngay jóge fii guddi gi nga dem jàngale ji da ngay jàngale waaw da ngay jàng en même temps da ngay jàngale loolu laa bëgg auditeurs yi xam ko quoi yow toppoo rab bi rek parce que man xam naa déjà ñi nga àndal xam nañu say entourage xam nañ la bu ñu la gisee sur scène nag peut-être gars yi bu ñu la gisee ngay rab nga am benn gang mën nañ la dëkkal fu ne te or ko aussi tamit yow yaa ngi jàng yaa ngi gëstu yaa ngi toppatoo sa bopp yaa ngi toppatoo say entourage et puis yaa ngi am maximum de respect man ngay jaar ci mbedd bi sax romb nit ñi du ñu xam ndax yow la man nga romb ci bërëb sax fekk ñu teg say sound muy dem mu wóor na ne yow sound bi yow yaa ko def mais après yow doo ko manifesté wu quoi da nga leen di romb rek dem seen yoon quoi loolu aussi tamit ñu la ciy saluer bu baax a baax di la gën a ñaax nga gën a góorgóorlu ci parents yi gën a góorgóorlu ci waajur yi bu baax a baax da ci am solo MC Ron actuellement yan projet actuellement moom la MC Ron am waaw actuellement nii man mën naa ni MC Ron am na ay affaire yu bëri waaw am na affaire yu waaw ci li nga xamante ni ñun ci lañ nekk c'est parce que le 26 bii nii incha allahu rabbi am nañu contrat Fouta waaw am nañ kon commencé nga génn commencé nga laal morning waaw alhamdulilah yaa ngi lekk xaalis waaw alhamdulilah alhamdulilah yéen xam man gars yi bu ñu wootee doo leen wax ne am nañ benn grand bu tudd Belifa quoi bu nekk fële quoi di leen ko ci boole quoi waaw alhamdulilah xam waaw MC Ron le 26 bii nii incha allah rabi le 26 août waaw le 26 août bii nii yaa ngi biir Fouta waaw maa ngi biir Fouta am nañ fa biir concert bi nga xamante ni naka ñëpp xaar ok incha allah te après ci décembre bii nii incha allahu rabbi am na ci ay affaires yoo xamante ni ñoo ngi koy waaj incha allahu rabbi na ko ñëpp xaar te rapport tamit bu mu mën na job ren maa ngi ñaaxaar rappeurs yi nañu job waaw parce que yow moom sur scène mu neexoo ñeme quoi waaw c'est parce que man mën naa ni rappeurs yëpp laa sekal man ñoom ñëpp laa sekal jàmm man loolu nag loolu aussi maa ngi koy dégg tout chaque émission ñu ne MC Ron vraiment ku nekk naan gaayinam nga wallaay non man rappeurs yi yëpp laa sekal ñoom ñëpp laa sekal jàmm mais an sa grand MC Ben sama grand MC Ben wax MC Ben moom moo ngi fi pourtant bi ñuy woo noonu rek tag après moo ko yaay waxee ci guddimaa bi tag dañu àgg ci benn ñu expliqué ko lépp c'est bien nu mu demee c'est parce que mën naa ni tey benn ñun bu ñu amee fit moom tamit def na ci rôle bu am solo def na ci rôle bi nga xamante ne am na solo même bu nekkul rek man rek ci rapport yi nekk non benn bari na ay rapport yi nga xam ne tey benn moo leen indi ba ci man wallaahi tey boo jëlee tey Karbala bi da ko xuma waaw
Karbala benn. waaw benn moom ma ko présenté woon. lu wér ay Boy Djiné. benn moom ma leen présenté woon. te tout le temps nag. ay ñoom Boy Pio. waaw ñëpp benn moom ma leen présenté y a tant d'autres yi nga xam ne MC Ben. moo tax ma xam leen même yow mi lu wér je pense que MC Ben moo la indi ba ci man. wallaahi li ma kii mooy MC Ron. waaw lu wér waaw amoon na tamit ay Boy Usu moom léegi moom vraiment beneen nit la léegi quoi. keroog gis nañ xàmmewum ko sax. xàmmewum ko vraiment di ko jaajëfal bu baax a baax. ok léegi nag auditeurs yi lañ bëgg a dem. mais dama bëgg ñu jël enfin. waaw waaw ñu jël enfin ñëwaat. waaw nañ dem ay ci bokk. Merci à les auditeurs de la Voix du Cœur Dunia FM Richard Toll waaw trépied bee de boo ma ko teeloon wax ma préparé la nga mën a taxaw mais garaawul mais mën nga ko yëkkati tekk ci kaw mën nga yëkkati micro bi nga xoolal tekk nii ci kaw waaw est-ce que bii gënul gudd bii nii wala bu gën a gudd rek waaw baax na noonu c'est bon baax na waaw baax na noonu c'est bon baax na ay ci dañ koy jëlaat fine la ak MC Ron sur la Voix du Cœur Dunia FM bi Richard Toll. wow ki rey sa papa la suul run vabu dis ni gazul flow bu har rek ngeen tàccu jobu set bi lañu sartu ini musin weli wadde artu sa niggas bi ñool moo ngi bantus munu fi jouer dafa tagu kuus ñoom dañu sis ma leen gën a set ku ñame na teg ma sang set yaa ko doon laaj mu kaane doole jarum nga may soo fi lépp ñor wes rabo guma damay door def naa tuggate laaj ma por jënd bit di ci foo waxu dëmb lambul jinne Ferrari rek lambul jinne waxoon nañ ma yoon bi tar na yombul gësoo gënul motul nangul liggéey gasul xam-xam saxul takkul sangul lami musul bu mas naagu teg si doonal gaynde dëgg ma jëfe ndigal gis njariñ xam ne yaa wax na dëgg neema teewa ma ñanga kawa how are you neema I am fine man la doomu Galsen e yow la doomu Kan how are you neema I am fine man la doomu Galsen e yow la doomu Mbaam doomu Fuuta how are you man moom I am doomu Fuuta fine man la doomu Galsen e yow la doomu Kan how are you neema I am fine man la doomu Galsen e yow la doomu Mbaam xarit ci bon fan si yaa ngi naan run ki la mbaadu day tox munoo fi nekk ndong tànk tojoo ay bopp même bu deewee day dox seen rab bi dawul day sox xaruma ci kenn ngir jóg wallahi dama ko xiifal ay at ku ñëwoon da ngay dëppaat rab gaa seen doxatul li nëpp ci biir bi day xeeñ ki teggi tànk tekkal MCC sëgg sa ngem ki ni muy rabee daa yem ku bëgg yeru day Black Panther Wakanda Lumumba Cheikh Touré Sankara Alburi Nelson Mandela run ki la kooku bandila ku def lu neex mu wane la ama king dala ring festo fes ku dox ko jël fekk how are you neema I am fine man la doomu Galsen e yow la doomu Kan how are you neema I am fine man la doomu Galsen e yow la doomu Mbaam how are you neema I am fine man la doomu Galsen e yow la doomu Kan how are you neema I am fine man la doomu Galsen e yow la doomu Mbaam. Ok les gars, voilà donc Mangok enfin signé MC Ron 77 354 29 55 c'est la Voix du Cœur Dunia FM Richard Toll léegi ñu ñëw ak auditeurs yi rapidement bi mooy fine lan moo tax nga def fine bi waaw c'est parce que soo xoolee how are you na ngeen def oui mbaa yéen si jàmm oui c'est parce que amoon na ay temps oui dañu arrêté woon rab bi tuuti oui di xam nga di xoosaat waay xam nga ok c'est bien di xoosaat après nag bi ñuy xoosaat nag après nag bi ñuy dugaat xam nga 354 29 55 77 354 29 55 waaw 77 354 29 55 waaw ok xam nga bi ñuy dugaat nag ci laa ñëw ma ni na ngeen def ok waaw kon ne c'est bon ron kon neel xam nga na ngeen def mbaa yaa ngi si am jàmm man loolu tax ma ni how are you
da ngeen di wax I am fine. I'm fine oui. ndax man la doomu Galsen. waaw léegi nag nga koy laaj moom la doomu kan. moom la doomu kan kan moom loolu. kan moom ban doomu kan. ah mais rab rek. ah non mais loolu man kenn moomu ko. mais ego trip la quand même. ego trip la waaw ego trip la mais am na koy clash ci biir benn clash bi nga xam ne da nga ko def discrètement quoi. loolu mooy clash yi nga xam ne da nga koy solo yére mooy clash yi nga xam ne da ngay clash nit ki. mais moom si boppam dina xam ni moom ngay waxal mais les autres ñoom duñu comprendre. waaw mais man nag dama bëgg a xam exact kan mooy mbaam kan mooy doomu mbaam. ok juste l'avion sur mais gis nañ ci biir ba tey delluwaat nga ci Lumumba. Mandela Sankara. soo xoolee man dama ne la am naa xarit yu bon. fan si yaa ngi naan. bu kii la mbaa day tux. soo xoolee foofu noonu. mais tu fumes pas doo tux. non man yàlla tere. non man loolu mu ne non c'est comme ça man loolu moo def quoi. doo tux doo def dara lu lay kii. non wallaahi ok c'est bien macha allah. mais li ko andi. xam nga rab. dafa am. jégatal micro bi tuuti rek comme ni nga ko defoon sànq. waaw ok xam nga rab. dafa am ay code. comme ça ay. paroles yi nga xam ni. punchline. waaw dafa am punchline yee. te punchline yooyu noonu. man affaire boobu moom laa fa doon représenté mais nag en même temps tamit. li ma wax ni man loolu dafa am. parce que tey wallaay man damay yéeg sur scène. su ma damay woo man. mais ni nga yéegee sur scène nag sa waay du kii de. affaire boobu noonu. affaire boobu moom andil jàpp boo yéegee beneen nit ngay nekk. waaw man affaire boobu nag xam nga. waaw affaire boobu nag man loolu mu andil jàpp ay ñu ci bëri dañuy foog ni kii nii. dafay toxu wala dafay naan wala yenn affaire yi. ok fekkee nag wallaay na azim ñun amuñu si loolu sax aaju. ok direct sur la ligne allô oui. Allô oui, DJ Belifar. Oui. Ça va tranquille. Oui, je vais très bien. Alhamdulillah. Waaw c'est El Hadj Niang depuis Gadalkout. El Hadj Niang nekk waa Gadalkout. donc ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. jaajëf El Hadj. ñu rakk jooju noonu leen diroon. Oui. xam ni fierté Gadalkout la. parce que tey jii c'est un jeune pétri de talent. ah oui vraiment. C'est un jeune qui s'est tout donné. oui à l'honneur de Gadalkout. C'est un jeune boo xam ni tey jii pare na pour dem. te Richard Toll gis nañ ni talent yi bari nañ. oui vraiment waaye gëm-gëm bi dafay des. oui. jàppale bi aussi dafay des. mais moom yàlla teel na ko jox loolu alhamdulilah. ah c'est très bien. am na gëm-gëm bi te it am na sax boo xam ne ñu ngi ci ginnaawam. ñun ñii di man mii di wax ak yéen. ak ñeneen ñoo xam ne tey ñu ngi ci ginnaawam. oui. on est allé à l'université on a appris. jàng nañ. c'est bien. am nañ suñu xam-xam ñu ngi sant yàlla. oui te tey jii pare nañ pour jàppale ko. te loolu bu ñu ko defee. c'est parce que gis nañu gëm-gëm bi nga xam ne am na ko ci li muy def te it yàlla may na ko ci talent. oui. donc dañ koy ñaanal rek yàlla lafal ko ca. amiin waay amiin. yàlla yokk ko doole. jaajëf waay. yàlla musal ko si cat ak làmmiñ te it di la ko dénk yow tamit yow DJ Belifar. non sama gaañ la moom yàlla dafa def staffam yëpp samay gaañ lañu ñoom Yaya ainsi de suite gars yëpp samay frère lañ quoi. di delluwaat rek di la ko dénkaat. yesa xam nga rek nga gën ñu ko jëmmal. yesa ñun moom jàpp nañ ni ron warul sax nekk ron communal mais dafa war a nekk ron national et international. moom lay nekk dina ko nekk nag. amiin voilà inchallah. donc vraiment ça a été un plaisir de participer à cette émission bi. merci vraiment. donc c'était juste des mots yoo xam ni il fallait que ma wax ko pour témoigner ko ci sama rakk jooju. ok di leen gërëm di leen sant jaajëf. ay ci jaajëf. ñoo ngi lay béggee bu wér El Hadj Niang amuñu sa fay. El Hadj Gadalkout. waaw amuñu fayam c'est parce que kii nii mën naa ne tey man. samay compte YouTube ak samay compte TikTok Instagram lépp. ci loxoom nag te moom étudiant la. ah d'accord d'accord mais Gadalkout bare na ay intellectuel waaw bare na ay gars yu jàng parce que am na fa ay booy créé woon benn association. est-ce que moom bokkul woon ci ñooñu sax. dama fàtte seen tur. waaw amoon naa fa ay copains daal. yu bokkoon sax ci wàllu events allo si la ligne. allo. oui. waaw DJ Belifar ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay. di Ndiaga Sall def ci Gadalkout. Ndiaga Gadalkout ñu ngi lay bëggee. di la bëgg wér. jaajëf Ndiaga. juste pour encourager suñu frère boobu noonu. MC Ron. kontaan nañ trop si moom billaahi. moom moom fierté Gadalkout di ko ñaanal rek comme ni ko El Hadj waxee. warul nekk moom
MC Ron international la war a nekk billahi. Oui vraiment. Ron billahi ñu ngi lay ñaanal lu bëri bëri. amiin waay yàlla musal fi lamiñ cat. amiin waay. aywa maa ngi lay ci jàmm. waaw maa ngi lay bëggee bu wér maam. ok maam Ndiaga maa ngi lay bëggee bu wér de. ok merci beaucoup kontaan ci ñoom. moom tamit borom baax la. oui. lu ma mënti xew ci école yi. ak lépp. moom dina ñëw ba ci man. mun ma run bëgg naa nga ñëw assister. oui ak lépp te ñoom dañ ciy jàpp wallaay. ñii aw ma si man ñii aw ma si wallaay ñii aw ma si wallaay ela kii yee benn fois. man su soo àggoon ka daxut. soo ñun staff bi ñoom bu ñuy réunion. xajuñu fii nii. xajuñu fii yëpp wallaay azim. parce que aw ma seen fay ñoom dañ ciy jàpp ci lépp. kon daal instant bii nii Gadal Khout am nga fa benn particularité bi nga xamante ni. waaw bu kenn mënta natt foofu. waaw ci biir Gadal Khout. waaw alhamdulilah. parce que gars yi ñu ngi lay support ñu ngi lay jàppale. wallaay lu mais est-ce que bi mos nga teg dara foofu Gadal Khout. waaw amoon waaw. yaa ngi fay organiser ay affaire. waaw maa ngi fay organiser ay affaire. ok mi ngi réussir. waaw mu ngi réussir alhamdulilah ñu mu ngi réussir bu baax kay. Ok, 77 354 29 55 ans c'est la voix du cœur de FM Richard Toll ñi ngi ak MC Ron Ron nag nga gisee hip hop bi ci biir Waalo. kii bi fa non hip hop Waalo moom dafa dee. man mën naa ne hip hop Waalo wallahi nag dafa suuxe. dafa suuxe ci naka. dafa suuxe ci fépp. parce que yow fii nii Risatol mën naa ni Risatol wallaay ñi nekk feene ñoom dàkkuñu rap waaw dàkkuñu bind oui dàkkuñu tegu ci d'accord naa ci biit d'accord naa mais xam ñoom dañu ëpp ñu moyen rek la ñu ëpp quoi ñoom mais léegi pourtant même moyen yi aussi je pense que ni ñu ngi ak moom mais ñoo ngi moom mais ñoom duñu ko def gars yi ñoom ñoo dul jàppale artiste. dañu war a ñëw dellu si waat. dañu war a ñëw dellu si waat. waaw ñëw fekk Belifa ci liggéey bi. wallaahi ñëw épaulé gars yi. épaulé booy yëkkati leen defal leen ay vidéo. ñoom zoom ñëw. def fi benn 1 mois. ànd ak rappeurs yi sawaay dajaloo. xam nga ñu def fi ay track. mais def fi loolu mooy ay yoon cypher. te je pense que ni festival bi loolu dina am bi ma nar a dem ni décembre. gars yi dinañ wàcc si dinañ indee studio yi dinañ maa ngi lay wax sànq am na ay surprise yu yéeme yi ci am. inchallah te je pense que ni am na rappeurs yi nga xam ne nañu wàcc xam ni gars yi dinañ leen defal ay track gratuit dinañ def benn compilation bu am solo. inchallah au cœur du Waalo en même temps dinañ fexe aussi Iceman ñoom Sele. gars yi wàcc si waat ñoom MLD. gars yi wàcc si defal gars yi ay vidéo ñu génnee 3 groupes de rap wala 4 defal leen ay vidéo yu baax. xam nga bu seel leen seen compte YouTube. yooyu yëpp aussi tamit bëgg nañ ko daal. te je pense que ni bu dee loolu jàppal ni aussi ñu ngi ci liggéey bu am solo moom ci ñoom la des mais des tul ci Belifa. non xam nañ loolu noonu c'est waaw parce que mën nañu wax mën nañu wax dafa suuxe. mais bu desee rek ci Belifa. yow. oui allo oui. oui. waaw ñu ngi delloo ziar. waaw yaa ngi am jàmm rek. oui maa ngi am jàmm oui. waaw di ziar sa invité boobu MC Ron. oui MC Ron oui. MC Ron ñu ngi ziar. waaw fii xanaa xanaa da nga dafa am écouteur da nga takk écouteur nii. allo oui. baax na. waa kay mi ngi doog am baax oui. waaw Mr Dembis. Dembis. waaw Dembis from campus. Dembis original Waalo Dembis bu sëb. waaw pire de. jaajëf Dembis. waaw di la wax nag Belifa naanaan nga invité de. yeah. waaw Ron ma ni rapport la quoi. te xam na lu muy def. et puis booy bu am respect la booy bu am cër la si nit. yes sir. waaw booy la boo xam ne tout le temps moom bu la rombee respect bi moom dafay wane quoi. bu sonal sa bopp. yes sir. waaw man MC la comme moom su ma fekkee arrêt ba ñaari loxo la may jox. yaa wallaay taalaay. ok mu doon loo xam ne dafa jafe quoi dafa jafe si entre artiste ak artiste. xol bu rafet la yor et puis que mu ngi job lu nice quoi yàlla na ko yàlla dimbale tekk si kanam. yes sir. waaw incha allah rek bu bàyyi xamal nag waa camp bi yëpp ñoo ngi si ginnaaw. jaajëf yàlla baax na quoi incha allah. waaw amiin jaajëf waay maam Demis. waaw ñoo ngi kontaan bu baax nag bàyyi si yow. jaajëf waay maam Demis jaajëf maam. jaajëf ñu lay bëggee bu wér. ok waaw maam Demis. waaw maam Demis tamit. li mu wax artiste la
li mu wax lu am la c'est parce que xëy moom tamit artiste la quoi te moom borom mbaax la li ma wax nii lépp man mën naa ni ci moom la nekk walla ci moom la nekk c'est parce que man ñoom awma seen fay parce que man parfois dañ may romb sax xam nga ñu arrêté seen jakarta pour bëgg la yóbbu quoi mais damay rus wallaay mais star nga nag non gaay sa ñu la rombati duñ la yóbbu non man ndax damay gis concert yi may présenté rek bu ñu waxee MC Ron rek public bi day yóbbu wala ñu ne léegi MC Ron bu ñu nee mi ngi fi rek gaay yëpp dañuy toog xaar quoi mais loolu du dara mais nag am nga staff bu taqe waaw alhamdulilah staff gaay yi concert ñu la may jàmm suñ sa ménageur moom ak a mën a woote maam yaaya ak maam Mamadou oui ñi aw ma seen fay gaay yi saa dañu noppalu quoi waaw maa ngi bëgg ñëpp kay ok léegi ñu jëlaat beneen track pour mën a continuer ak auditeurs yi indil sa gang indi sa gën waaw ok indil sa gën track boobu mooy boobu lu muy ay jat waaw boobu mën naa ni boobu moom mën naa ni classe la mën naa ni boobu classe la c'est parce que amoon dafa am fu mu jógee quoi waaw ay ci kon ñu déglu track ba pare doogam ñëw ci kii bi quoi waaw ok oji team khud gama nigga fat chak rap galsen momo yoni man you know on check it Instagram la fi génne ñu lem ko ku mën a def ni man na nga taxaw Instagram la fi génne ñu lem ko c'est le kile rak te ba u Instagram la fi génne ñu lem ko bombay foofu kaalu yow te nga taxaw xew goo sax ngay salfil tupak bi boo ñoo gën a jos yow wane woo ludul ay goon kolo suñuy laaj kolo suñuy gem bu sa tun ba mu génne ay goom si milliard te nangoo tabee toog di dul du dem rek ndem oji bu génne arme bi teew de ku fi ñëw dal lay kir rek dem ku la jooyloo Ahmed mi an dama demee léeg lay dikkat rappeur yi lay soppi ay sompan ana yu ana king feccu bes kay fen bi naa ci am mendik abonné fet bi naa ci am ñan na ndaare kay jox ko Sénégal jox ma ko Sénégal ne ko guuma kana bu dis buy mag lay mango him fona ci kaw fom he fuck yo toujours peace et les familles man fi di kele kay jasbu Facebook ma ci do TikTok follow aju zani wayne ka lem sow impasse nga génne ay binto fok talent yi fok talak tempo set up di gendarme la gis sa bay sa au moins pour fay sama bit woti de concert lépp day fees teew ci nga mën a laaj ñuy gis nga teew ci ñu jekk la jési ak keyti suñ istili pipi ngay dégg seen appétit gendarme la gis sa bay sa au moins pour fay sama bit Instagram la fi génne ñu lem ko ku mën a def ni man na nga taxaw Instagram la fi génne ñu lem ko c'est le kile rak te ba u Instagram la fi génne ñu lem ko bombay foofu kaalu yow te nga taxaw xew goo sax ngay selfie Instagram la fi génne ñu lem ko kaana day haat ku wéri ñu caw ko luñ gën a kekki sa paas kaana day haat ku wéri ñu caw ko door ni ma bal may daw wax nga ma may MC Rono Rosa la bye no family arek in mixtape san lem bombo yi fokku taatal lem pompe yi Galsen wax na ma may king bi gëstoo may def istilu bandi doo xeex ndax mënoo bind yéen naa istilu dem ak diine ordinal mooy sama team kakak wi laalay dugalaat perfet dugalaat selim noo koy toj koy kër pa Ramdan sugré di classe assumé big flash c'est fou yi dox naa fan mais tijji ko tey sama zone non fukki personne kulle armée taxaw sama zone est-ce que doo gis ku ma dégg baatam dama lay kill ngir ma bokku tale ma shit bugguma bàkku bugguma est-ce que doo gis ku ma dégg baatam dama lay kill ngir ma bokku tale ma shit bugguma bàkku bugguma Instagram la fi génne ñu lem ko ku mën a def ni man na nga taxaw Instagram la fi génne ñu lem ko c'est le kile rak te ba u Instagram la fi génne ñu lem ko bombay foofu kaalu yow te nga taxaw xew goo sax ngay selfie Instagram la fi génne ñu lem ko ku mën a def ni man na nga taxaw Instagram la fi génne ñu lem ko c'est le kile rak te ba u Instagram la fi génne ñu lem ko bombay foofu kaalu yow te nga taxaw xew goo sax ngay selfie what a fucking bitch. Yeah, c'est mon man. Ça c'est MC Ron sur la voix du cœur, Dunia FM, Richard Toll dans votre émission Rap Jollof Showtime, continue the boy man all the time, DJ Belifa. Les gars, ils content tous nos auditeurs, hein. Bégé ça sonné Wawa le Events, di len contané carrément. Actuellement, ñi ngi ci préparer ben festival dans le jàmm ci Richard Toll, 7e édition bi ci lañ jëm du 5 au 10 décembre gars yi Richard Toll. Voilà donc au département de Dagana sen ben festival
festival bu waalo am ñëw na déjà ci Rosso la ñu am ci Rosso mais beneen bi ñu am ci Richard Toll mooy festival dalal jàmm ci Richard Toll te je pense que ni gars yëpp actuellement ñu ngi koy bàyyi xel nañu teel a ñëw jàpp ci liggéey bi mu jëm kanam 100% Belifa ñi ngi ci Rap Jolof Showtime team bi ñi ngi ci gars yëpp daal ñu ngi ci biir ñëpp ñu ngi ci biir di waajal merci Ndeye Samba c'est ça du côté de Thiabar merci à Oulay Mousseigne Fallou May Sow content ci wàllu events ñoom Oumoul Aïcha Yak Sabar Lay Diop mon ami my brother mother from another Mr. Lay Osep di content ci Badam Diop aussi content ci aussi Ablaye Mbaye Ndiangue Aïda Aliment Mami ok ñoom tamit actuellement ñu ngi toog escorté c'est la voix du cœur Dunia FM Richard Toll équipe wàllu events ñoom Moustapha Diago May content ñoom carrément Omar Niamé gars yi actuellement ñu ngi ci liggéey bu métti ñu ngi ci liggéey bu métti di waajal Malick Mbagam Baye Sow le grand équipe bu graaw la wàllu events am te gars yi xam naa moom cette fois-ci moom beneen affaire la ñu bëgg indi beneen touche la ñu bëgg indi ci biir Richard Toll allo sur la ligne. allo oui Mr. Belifa. Yeah, what's up? wala jaar nañ lu bëri ngeen. delloo siyaar ngeen. moom mbaale bu taw feex. waaw ñu ngi ci kawam de ànd ak moom de bëgg mu taw ba pare féex nag. bëgg nañ daal asamaan si taw féex. oui jaajëf. MC nga booy bu cool booy bu am talent wax dëgg yàlla. oui MC Ron oui. waaw booy bu am talent macha allah quoi. oui. Tambis baax na booy bëgg nañ ko moom tamit booy bu cool quoi. yesa. loolu la demee MC Ron moom wax dëgg yàlla. nit la bu cool bu brave. oui ñëpp ko bëgg. oui. fii ci mën a moom ci jàmbaaram yëpp. nee na jàppale quoi. parce que dégg na xam nga loolu quoi. ok. waaw mooy loolu di kontaan di bëgg. ok waaw di bëgg lu bëri quoi di ko wax ne moo fi nekk quoi. jaajëf. jaare lu bëri Abdou Fall Couture jàpp ko dégg nga. waaw lu wér xam nañu Abdou. waaw am na ay taw bu bëri yaa nag gaañan mooy loolu quoi ñu dégg ko kawe loolu lañ koy ñaanal quoi. maa ngi di bëgg bu wér ma Abdou. ok merci Abdou Gadal Khoutan mi ngi noonu indil sa gën mooy track bi ñu doon déglu léegi ak MC Ron mais bi ñuy avant may teg sound bi tu disais que ni dafa am lu tax nga def track bi est-ce que mën nga ñu leeral foofu tuuti pour ñu comprendre. waaw xamoo li ma la waxoon sànq ma ne la ñun amoon na ay temps dañu arrêté woon rab bi léegi bi ñu arrêté rab bi nag xam nga ay pig di ñëw fu ne affaire yi di ñëw léegi nag da nga toogoon benn sang nga def sën baay waaw nga arrêté dafa toogoon hip hop waaw dafa mais nag maa ngi doon def hip hop ci suuf waaw yaa ngi doon toog di doon job quoi waaw d'accord waaw ok dañ doon job xam nga léegi nag après affaire yi nag di ñëw ñuy andi ay pig fu nekk xamu ñu koy dégg après nag après nag ñii ne ñun ma nag après nag il est temps même bu nekkee sax nga tontu xamu oui après nag ci laa tontu leen ma tontu ñoom ñëpp man leen indi leen seen gën loo fi mënti andi ñun dinañ ko lem ok c'est parce que loo mënti andi xamal ñun ñoo ngi toog ak moom ok man foofu laa doon waxee ak ñoom quoi. waaw ok cela veut dire que da nga leen nañu indi seen gën. lu ñu teg. waaw ngelem. waaw ngelem tegee fële sur la ligne allo bu fekkee baax na allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam.